saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki àddina wërngal këpp ñoo ngi am mbégte kontaan di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci di leen jaajëfal bu baax a baax di jéegulu ñëpp ci bal àq ñëpp ci bal àq ñëpp di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi saahibul fadila wal wasila ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général kullu murid di ko ñaanal yàlla guddal fanam yokku wéram ba mbooleem ay naalam ak sumbam mu àggali ko defe ko nu kawe njortam di siyaar tam mbooleem njaboot ak Seexul Xadim gépp waaye itam di ci beral kàddu nuyu kàddu ziyaar kii nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ji ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké di xalifa Daaru Khoudoss di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ñaan yàlla kàttanal ko dëgëral ko ba li mu bëgg a liggéey Seexul Xadim lépp mu defee ko nu kawe njortam mbokk yi jàkkaarluñ ci dañuy seetaan xam ngeen ni nag ñi ngi ci bis bu mag bés bi nga xamante ni bii màggal ak Touba Fass Mbao la màggal ak Touba Fass Mbao nag suñu ko waxee xel yëpp dañ dem ci jàmbaar ji nga xam ni moo di Serigne Moustapha Ndiaye al Karim Serigne Moustapha Ndiaye al Karim doomi Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké Serigne Moustapha Ndiaye al Karim taalibe Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké Serigne Moustapha Ndiaye al Karim mi nga xamante ni international ñëpp xam na ni fa cay aaju mooy yitteem fii ci commune Gueule Tapée Fass Mbao fii nga xam nag fii la nekk ci Fass Mbao ci bis bu am solo bi nga xam ni at mu jot mi ngi koy woote bés bi nag cosaan li mooy da koo tàmbale woon doon ko woote ci dëkk bu sell bi nga xam mooy Touba ca Touba Daaru Khoudoss woote ko tuddee ko njabootu Seexul Xadim gi tuddee ko ñenn ci seex yi tuddee ko ñi nga xam bokki Seexul Xadim Xadim Rasul lañu ginnaaw nag bi nga xamante ni ñëw na toxal jëmmam fii ci Fass Mbao fii nag di fi liggéey suñu borom subhanahu wa taala moo tax nag bés bii mu koy defee fii nag at mu jot waaye nag yaakaar naa suñu seetloo ànd na ceeg mboolem ñi nga xamante ni ñooy jaraaf yi nekk ci gox bile moo xam maire bi moo xam sous-préfet moo xam préfet ba ci ministre de l'intérieur ba ci ki nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy le président de la République monsieur Diomaye Faye ñoom ñëpp ànd ak ñoom ci bés bi tey jii ni ki démb rek lan doon inauguré monument bu mag bi nga xamante ni bii taaru na lool fii ci Fass Mbao fi jàkkaarloog fi nga xamante nag moo di LCI Mbao bi gis ngeen monument ba fa nekk ginnaaw ba nga xamante maire bi fi njëkkoon nekk nag daa amoon xemmemteefu tudde dara Cheikh Moustapha Ndiaye al Karim fii Serigne Moustapha Ndiaye ne man ëmma dara mu ëmma dara ëmma kattan ki am kattan moo di Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ni mooy sama turandoo mooy sama lépp nañ ko tuddee monument boobule monument bu taar boobu nag démb lañ ko inauguré ci njiital nag ki nga xamante ni mooy jaraaf yi dëkk bi nga xam nag mooy maire bi àndante ko mbooloo mu takku mu fasanti ko mi nga xam ni teew nañu fi tey jii nag bis bi nga xamante ni al Karim da koo woote ñu ngi fii ci base bi gis ngeen ndékki yi nga xam ni ndékki royal la ndékki yi nga xamante ni lépp loo xamante ni bii xeet yu ñuy xelli wala lu ñuy xolli wala ab julit mën a jëfandikoo yéen a ngi cee gis ndax fonk gi nga xamante ni bii Serigne Moustapha Ndiaye al Karim fonk na ko bés bi ndax wax na démb ni mbooleem li nga xam ne mooy yembal bés bi ba ma ko takkee teg yàgg na waaye mbokki taalibe yi kenn bàyyiwul ñoom ñëpp kenn ku nekk indi ay nag ba berndeel nañu ba desal ay nag ak i gëléem ak lépp loo xamante ni nit da koy jëfandikoo mi ngi fi day sëkk moo tax na gis ngeen taabal yu am solo yi gis ngeen lal yu am solo yi nga xamante ni bii fii soo ko xoolee da ngay xam ne sëñ Moustapha Ndiaye al Karim Touba la fi indiwaat Touba la fi indi mooy ndax jëf yi ni Touba rek ñoo fi am amul xejj amul seen képp koo xamante ni murit nga képp ku di taalibe képp koo xamante ni bi ab julit nga wala sax ngay koo xam yàlla rek da laa bind ndax wala xadd karam naa bani aadama joojee sëñ Moustapha Ndiaye al Karim dana la berndeel tey fii ndax waxta si wef laa jëmen wala ta faraxoo démb ci ngoon
amal nañ fi xadaratu juma bu mag boo xamante ni bii mbooleem mbokki tijaan yi ñoo ko doon amal waa Tiwaawan yebal fi délégation kon nag sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim daayira bi soo ko xoolee mbooleem quantité mbooleem qualité yëpp ñu ngi ci daayira bi nga xam ni moo di fondation Al Karim kon nag ci kanam den ànd ak yéen ci ay reportage ànd ak yéen ci ay témoignages ànd ak yéen ci kilifa yi nga xamante tam daanu ñëw ñëpp mën a seere ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni bii moo di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim tey nag di 20 février bés bi nga xamante ni dañuy sant di ñaan di fàttaliku di màggal jëmm ju tedd ji nga xamante ni bii moo di Cheikh Moustapha Al Karim sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim itam di ko amal taalibe Serigne Ahmadul Muxtaar bi xam nga ne bu ñu fàttali démb Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke xalifa Daaru Xuddoos di way juram moo war a ñëw fii démb bi mu demee ba am ngànt nag yebal fi doomam yebal fi nga xam moom lañ ko duppee di sëñ Ahmadou Mbacke moom Serigne Sidi Moxtaar Mbacke teewal ko fi ak délégation fasantikoo bi ñu ngi leen di xaar ci kanam bés bi itam honorable député sëñ Cheikh Bara Ndiaye démb yeble na fi ak enveloppe bu 10 boo xamante ni bii ñëw na jàppale ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim bi si su ngeen xoolee itam waa Daaru Ndiaye njaboot ak sëñ Daaru Asan Ndiaye sëriñ Abdou Ndiaye mi nga nee àndanteeg délégation bi nga xam ni ñooy mbokkam ci ay waa kër yaayam di waa kër sëñ mu digal ñoom tamit ñi nga nee toog kon yaakaar naa ca kanam tuuti daal fii lépp loo xamante ni bii mooy l'islam bi dañ fi daje diine ji dañ fi daje waaye yoonu murid dañ fi daje kon ñu ànd koog Daaru Ndiaye TV ànd koog Xibaar Vision ca kanam lépp incha allah ñu mën ko ànd ak yéen ci kàttanu yàlla ba ci kanam incha allah mbokk yi kon nag ni ma leen ko waxee léegi rek ñoo ngi ci bis mag bi nga xamante ni bii màggal ak Cheikh Mouhamadou Moustapha la fii ci Touba Fass Mbao Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim di ko amal yaakaar naa nag suñu waxee bés daañu wax li nga xamante mooy woote ca woote nag suñ ko waxee mooy communication bés ba lu jiitu ak bis bi ak après bés bi sax communication da cee am solo ki nga xamante mooy Serigne Mat Diop di suñ jëwriñ di jëwriñu communication moom lañ jàkkaar lool su ko defee sëñ Modou ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar la pare ñu bëggoon a nga tënkal ñu plan communication bi nga xamante ni ñoo ngi ci waaye itam nag bis bi solo si nga xamante am na ko ak wàccaay wa ba tey jii ak fi ñu fa nar a jëm ngoon incha allah rabbi ndax ñi ñuy bàyyi xel ñëpp mën koo teel a bàyyi xel incha allah. jërëjëf sëñ Moussa ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay te di la ndokkale ci bis bi di wax ni yow tamit ci daara ji nga bokk noonu nga ko waxee wax ni bis bi sa bis la ku ne xam na ni am nga ci cër bu rëy rëy ñu ngi la ciy ndokkale sa diggante ak Cheikh Moustapha ñëpp xam nañ ko yàgg geeg safoo geeg lépp nga xamante ne lépp lu ñu woote rek yaa ngi ci yow sëñ Moussa kon ñu ngi lay ziare baax di la jox sa waaj di la wax nag li nga ñu laaj daanaka yegg nañ ci bis bi ndax loo xamante ne yaa ngi ko doon waaj lu mu gàtt gàtt lu weesu ñaari weer wala ñetti weer wala at sax mën nañ ni di ci wax di ci dox di ci jëm boo yegsee ci bis bi jàpp naa ne yow tey li ngay wax rek moom mooy sant yàlla d'abord dañuy sant yàlla ba pare julli ci yonante bi maanaam sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moom mi nga xamante ne moo waral lii di sant yee tamit ki nga xamante ne mooy Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim moom mi nga xamante ne moo jógee ko Touba ñëw Ndakaaru particulièrement Fass Mbao ñëw fi bis bi toll nii boo doon wër commune Diamaguène Sicap Mbao ba mu daj doo fi gis bis bi toll nii sëñ Moussa li wax ne la waxuma ko ngir li nga xamante ne maa bokk ci bis bi waaye day loo xamante ne monsieur le maire mi nga xamante ne ku gis démb monument bi nga xamante ne inauguré nañ ko démb xaw ma ba xam yëg nga ko ndax yaa ngi fa woon sax su ma jum inauguré nañ ko moom wax na ko nee na mbooloom commune bi nga xamante ne mu ngi koy jiite amul bis religieux bi nga xamante ne toll na di dayoo Cheikh Moustapha bisam bii mu am kon nag loolu nekk loo xamante ne réussir na ko moom Cheikh Moustapha jógee ko Touba ñëw Ndakaaru wax nag ci wàllu communication ku gis ni am na plan de communication bu ñu tegoon lu jiitu bis bi gars yi ñu ngi doon def li nga xamante ne mooy jàngum alxuraan boo xamante ne tey ci atu Cheikh Moustapha yi moom lañ jël 58 kaamil alxuraan jàng nañ ko ci bis bi basmala yi kenn xamul nu mu toll limu 1 million rek romb nañ ko salaatul fatiha yi romb nañ ko 1 million yi xasida yi moom lim yi day dem rek gars yi kenn mun la wax nii la toll kon loolu it mën nañ dafa dugg ci plan de communication ndax loolu commencé nañ ko lu jiitu ñaari weer kon tey bu ñu yegsee ci bis ba gars yi war a tëj ñii nekk ci war a tëj alxuraan yi nekk ci njàngum xarnu bi kon nga xam ni communication màggal gi li ci jiitu rek d'abord mooy alxuraan ndax Sëñ Tuubaa moom boo nee da nga koy wootal wala ngay wootal Cheikh Moustapha te doo ci def alxuraan daanaka moom jàpp naa da ngay nax sa bopp rek ndax ñoom alxuraan la ñu xam ci alxuraan la Sëñ Tuubaa alxuraan moo koy dundal kon moom lañ ko ibbee d'abord beneen ba yi tamit am na CRD yoo xamante ne def nañ ko lu jiitu bis bi mbooloom loo xamante ne soxla woon nañ ko état jox nañu ko di la wax ne le ren jii li nga xamante ne état jox nañu ko musuñu ko am ñun ndax état jox nañu ba jox ñu mat defal ñu ay robinet yoo xamante dañuy root duñu fay courant bi ñu ngi nii dañuy taal ba heure bu ñu neex kon loolu état bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax préfet li mu waxoon def na ko beneen ba itamit gis nga monument bi nga xamante ne moom lañ tuddee Cheikh Moustapha loolu dafa dugg ci communication màggal gi ndax moom itam dafa doon loo xamante ne mës am boo jëlee route nationale bi nga xamante ne mooy route nationale numéro 1 amul benn monument waxuma la diw waaye monument boo xamante ne tuddee nañ ko fa mbindeef
amut tey sëñ Modou Moustapha mooy premier xalif général Mouride mooy première nit ki nga xamante ne sampal nañ ko monument def ko ci entrée Fass Mbao loolu dugal nañ ko ci bis bi mu nekkoon démb tey nag ñu yegsi ci bis bi gis nga bi ñu xëyee ni ma la ko waxee ñu ngi ci alxuraan bi kon daal jàpp nañu sëñ Moussa bu dee wàllu communication beneen bi tamit li nga xamante ne ñoo jëm ci média yi gis ngeen ko yéen a ngi nii di ko couvrir amul loo xamante ne tey foo nekk ci àdduna bi rek boo toogee fi nga nekk mën nga gis yëf yi ndax kon jàpp nañu lépp loo xamante ne waroon nañ ko def ci communication rek jàpp nañu sëñ Moussa suñu borom dimbali nañu si ànd ko yéen ñi nga xamante ne nag yéen ñu yombalal liggéey bi ndax ñun dañu ko dénk taxul ñu xam ko dénk la rek doyul waaye boo ci diisoo ay borom xam-xam yu mel ni yéen xëy na moo ñu dimbali ba ñu day ñu egsi ci bis bi mën a sant yàlla daal mën a nekk nii à l'aise sëñ Moussa. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye